gën a fës suuxuk gaal ga ca Mauritanie fukk ak ñeenti sénégalais ya ca rëcc ñu ngi ci yoonu ñibbisi jóge nañu Mauritanie ci ab bus lañu leen yëpp ñu war nag jaaree Rosso. Moïse Sarr di secrétaire d'État gi yore mbirum sénégalais ya ca biti réew ne bu ñu yegsee nguur gi dana leen taxawu dana leen it gunge. gaal gi suux ca Mauritanie ñu koy waxti noppeeguñu waa Mauritanie jàppati nañu geneen ak gaal gu yeboon lu jege 2 téeméeri clandestin démb la ñu ko jàpp. gaal ga Gambie la jógewaat waaye nag ba fii xamagunu ndax am na sénégalais déet. réquisition yi njiitu réew mi def forcé liggéeykatu SDE yi ñëpp ñu dellu ci seen bërëbu liggéeyukaay dafay nasaxal sañ-sañ gi liggéeykat gi am ngir mën a dem grève loolu moom mooy xalaatu inspecteur du travail bu à la traité Abdou Fouta Diakhoumpa ne décret bi respecté wul législation bi jëm ci wàllum liggéey. ci geneen wàll nag ñoom ñi réquisition bi yitteel di syndicat ya ca SDE nee nañu lii day wone ne Serigne Mbaye Thiam di jëwrin gi ñu yore wàllum ndox mi dafa lajj ba tax nañuy sàkku mu démissionné wa ilaa ñu tekki ndombol tànkam. tàggat yaram Malal Junior Diagne lañ ciy àndal tranche de vie tey Babacar Diouf suñu ndaw la ca Diourbel moo ko def. waxtaan la seq ak Modou Fall di ab handicapé góorgóorlu na ba ubbi ab entreprise boppam. bis bi leen yëpp ci fajar cuy la bàyyeekoo Nouadhibou ca Mauritanie yëpp nag fukk ak ñeenti sénégalais yi nga xamante ni ñoo rëcc gannaaw ba seen gaal ga suuxee ca Mauritanie ñu doon jéem a dem ca Espagne ñoom nag rescapé yooyu le ñu war a jaar Rosso laata ñu yegg si fii ci Ndakaaru ci bi ñuy déparé Mauritanie Mohamed Diop suñu ndaw la ca foofu ca Mauritanie ma nga fa woon. tey du police bi yor wàllu immigration waaye ambassade bu Sénégal mooy yóbbu ñi nga xam ne nag ñoo rëcc ci gaal gi di doomi Sénégal ñu dem ñibbi li ñu jot a am nag ci xibaar mooy ne ministère Sénégal bi yor wàllu bitim réew moo laaj rek ñu indi leen ba Ndakaaru ngir ñu mën a amal ab enquête ci ñoom balaa ñu leen di delloo ci dëkk yi nga xam ne fa lañ cosaanoo waaye ñu fàttali rek ne seen ab lim bi yokk woon démb jóge ci juróom-ñett ba ci fukki nit ak ñett yokkuwaat na tey ndax bi ñu doon waaj a yéeg ci oto yi ngir ñibbi la kenn ku tudd Daouda Diop ne moom Mbuur la dëkk tax kon limap doomi Sénégal yi rëcc ci gaal gi suux yokku ba ci fukki nit ak ñeent ñi ci ñàkk seen bakkan ñoom di fukki nit ak juróom di gaal gi suux rek kon ci géeju Mauritanie te bawoon Gambie jëman Espagne. Mohamed Diop Nouakchott RFM. Mohamed Diop. Moïse Sarr di secrétaire d'État gi yore mbirum sénégalais yi ca biti réew nee na ñooñu bu ñu yegg seen nguur gi dana leen taxaw def ci ñoom li war ñu teewlu ko. assistance bu mu war lépp incha allah rabi état bi dina ko def parce que loolu la président wax te loolu la ministre effectivement Amadou Ba aussi tënk jox comme instruction suñu représentant diplomatique ak consulaire bu nekk Mauritanie. mu nekkoon kaddu yi Moïse Sarr. Kaolack nag bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom sonne nañu wala bokk am nañu tiis gannaaw suux gaal googule ca Mauritanie li mu ña faatu te dëkk ca Kaolack yokku na juróom la woon léegi dem na ba juróom benn juróom ya ñu nga dëkk ci quartier Bétoir ka ca des ma nga dëkk ca Tobangoy beneen département boo xamante ni mu ngi ci tiis tamit gannaaw suux gaal googule ca Mauritanie bokk na ci Foundiougne bokk na sax ci département yi ci gën a sonn ci mbir mi loolee nag xale ya ca Foundiougne ne daal la ko waral boo ko seetloo ñàkkum xëy maanaam chômage bi daal bokk na ci li ko waral ndaxte Foundiougne dafa sonn ci jamono ji donte am na géej ñu ne napp ba doxatul na mu waree li ci dolleeku moo di ne ci atum 2015 ba léegi nii la ñu ubbi port Foundiougne waaye doxagut loolaa tax ndaw ya yëkkati kàddu jëmee ci kaw autorité yi Sidi Diop bokk na ci plateforme gi ñu taxawal ngir aar intérêt yi Foundiougne ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby. commune boo si jël immigration clandestine dugal na si biir te alerté woon nañ opinion bi alerté woon nañ gouvernement bi alerté woon nañ président de la république pour que le président Macky Sall gëstu département de Foundiougne parce que nag département de Foundiougne bokk na si département yi nga xamante ne Macky Sall su nekkee tey nii président ñoom si lañ bokk te tey ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk ay jeunes suñu rakk yi di jël gaal yi di dem neexuñu mais amuñ beneen alternative parce que port yi Foundiougne baa ngi nii bañ ko tijjee ba léegi formé nañ jeunes yi sur les métiers portières ñu dem ñu defar ñu formation defar jeunes yi presque de 300 jeunes bañ paree formation ba ñu ngi nii ak seen association toog liggéeyuñ mu nekk loo xam ne dañ koy déplorer ñoom ñoo war a gëstu population bi ñoo war a gëstu jeunes yi pour ñu am liggéey loolu su amul dañuy wax ba sonn def si ay xaalis bu dul jeex mais jeunes yi dinañ emprunter gaale pour dem si kii parce que amuñ beneen alternative parce que dañu sonn bu fekkee ne géej bi la ñu yaakaar soo demee géej bi amatul dara amatu fa parce que bateau yi jox nañ leen permis de pêche ñu ñàkk jën yëpp nga nekk jeune nekk si île bi amoo liggéey defoo dara def nga formation yaa ngi sa attestation liggéeyoo li nga mun a def mooy lan da ngay emprunter gaal bi. ma ngoog mu ne kon Sidi Diop ci kàddu yi xale ya ca Foundiougne maire lool di sàkku ndimbal ci autorités yi ndax nee nañu ñàkkum xëy daal bokk na ci li tax xale yu bëri yu fekk baax ca Foundiougne di riir wutali biti réew gaal gi ñu jàpp ca Mauritanie nag ñu koy coow te noppeeguñu waa Mauritanie jàppaat nañu beneen gaal démb
gaal googu Gambie la jóge waatoon def lu jege ñaari téeméeri ay clandestin maanaam téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent la woon sax ca gaal ga ba fii nag xamagunu ndax am na sénégalais déet lu ci am mooy dana leer fi lekk ay fan yu néew juróom-benn simili moo bootu ci benn waxtu. RFM rajo askan wi. réquisition bi njiitu réew mi def forcé liggéeykatu SDE yëpp ñu dem si seen bërëbu liggéeyukaay te tàmbaliwaat liggéey bi daanaka boo ko seetloo dafay nasaxal sañ-sañ gi liggéeykat gi am ngir mën a dem grève loolu nag boo ko seetloo muy lu métti liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñooy waa SDE ci boppam ñoom nag ne ñu lii lépp boo ko seetloo daal dafay wane ne Serigne Mbaye Thiam di jawrin gi ñu dénk wàllum ndox mi dafa lajj ci liggéey ba ñu ko sas ba tax na ñuy sàkku ci moom mu tekki ndombol tànkam wa ila ñu jëlee ko fa mu ne Baba Ngom di coordinateur adjoint bu intersyndical bi ëmb liggéeykat yu SDE ci jokkoo beeg Salimata Aw. gis nañu décret bi démb waaye décret bi dafa wane rek ne le ministre de tutelle mu doon Serigne Mbaye Thiam mi yore ndox mi ak assainissement yaakaar naa moom dafa wane rek ne mënatul ndax tamit ay nit bu fekkee ne dañu nekk dans un conflit bu le ministre de tutelle mënul gérer conflit boobu ba président bi addu si jëlal ko cause mais yaa dama yaakaar ne moo war a wàcc boppam bu ko président bi laa wàcc wane ne ay limitam président bi wan na ko ne manuloo kon nag moom waru fi toog sax toog dafa war a démettre bu ñu kalaa démettre moom mu war a am ngor tekki ndombal tànkam sànni ko ndax dafa waxoon waa Sénégal malgré nun ne travailleurs yi dañu banque seen loxo dinaa leen jox ndox mu doy mu neex kenn mënul fexe ba duma leen ko jox nit ñi banque seen loxo ndox amul kon nag ministre bi ak ñi koy xelal ñoom ñëpp dañu war a ànd tekki ndomb tànkam Macky Sall le président de la République moom gàcce ngalaama moom ndax tamit jàppale na koo xam ne kenn mënu ko jàppale kon nag Serigne Mbaye dama yaakaar ne man day bu doon man ma tekki sama ndomb tànk xam naa ne je suis xam naa ne mënatuma ma tekki sama ndombal tànk pour gérer un conflit collectif rek ne président moo lay jëlal tànk yaakaar naa kooku waratul mën a nekk. mu nekkoon kàddu yi Baba Ngom di coordinateur adjoint intersyndical bi boot liggéeykat yu SDE li ci mën am moo di ci banlieue bu Dakar moom askan wi rafetlu na ñuy baax dogal gi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko ne li tax nag ñu rafetlu ko moo di ne grève wu ndox mi moom coono gune lañ ci dund seeni kàddu ci micro la Salif Sow. comme ni ko président Macky Sall defee am naa ci mbégte lool parce que bu ñu xoolee waa ñu dëkk ci banlieue bi nu ñuy sonnee pour am ndox donc je pense que loolu moom c'est une bonne décision def na lu rafet parce que loolu mooy yëfu kilifa parce que boo gisee sa njaboot ñu sonn am nekk ci yenn coono yi je pense que yaa war a xam lan ngay def pour mën a xeetali sa njaboot. yëf yi moom ci boppam Macky Sall ci boppam daa war a réquisitionner boppam bon man ànd naa si réquisitionner bi mais moom ci boppam daa war a réquisitionner boppam parce que mbir yi finalement ñun xamatuñu si lan lañ ne parce que tension bi si ñoom la jógee ba pare ñoo xamante ne ñi yow dañ lay jox nga bëgg a réclamer loo xamante ne lii yow maanaam moomuloo ko nga ne par force li may jox ba tax nga xañ nit ñi ndox finalement Sénégal dafa mel ni léegi jungle quoi golo gu jóg fële kii fële fii kii fële xamatoo mbiru nu muy niru gars yi nañ dem liggéeyi Macky Sall def li mu war a def nit ñi am ndox am courant. réquisition bu président Macky Sall di jël moi je suis d'avis avec lui pourquoi ndaxte nu mu tudd SDE contrat la amoon ak njiitu ak état Sénégal kon je pense que ku contrat am jeex da ngay dem soit nga ñu renouveler ko soit ñu wuti leneen loolu mooy lu normal mais toog nga naan sama contrat jeex na mais bëgg nga grignoter encore loolu bëggee la. mu ngoog mu doonoon kàddu yi ñenn ci askan wi ñu nangu ci banlieue bu Dakar Salif Sow moo ñu ko doon taataan ba tey ñu des ci réquisition boobule am na koo xamante ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllub liggéey ab inspecteur du travail la bu à la traité mu ne ni ko Macky Sall defee daal dafa mel ni gis na ci gàkk ndaxte njiitu réew mi ci réquisition dafa réquisitionné liggéeykat yëpp mu ne nag loolu boo ko seetloo dafay nasaxal sañ-sañu liggéeykat bi ngir mu mën a dem liggéey Abdou Fouta Diakhoumpa yokk ci ne décret bi am na foo xamante ne respecté wu fa législation bi ñeel wàllub liggéey ñu ànd ceeg Awa Mbaye
bépp liggéeykat bu nekk ci SDE njiitu réew mi dafa jël dogal ne nañu liggéey par force maanaam réquisitionné leen gannaaw ba ñu dooree ab grève kii nekkoon fi inspecteur du travail di wax nag lu ko waral. ngir ñu mën laa réquisitionné da nga war a nekk sa liggéey dafa war a doon loo xam ne dañ koo soxla te di njariñu askan wi te askan wi mënta muñ loolu boo gréwee donc da nga leen di teg coono bu métti bu ëpp dayoo beneen bi mooy li ngay liggéey dafa war a doon loo xam ne dafa jariñ aar réew mi ñaar ñooñu bu dee da nga faa nekk war nañ laa mën a téye nga liggéey te doo banque loxo maanaam doo dem grève. Abdou Fouta Diakhoumpa di gën a yaatal waxtaan wi yokku ci sax ku ñu liggéeyloo par force maanaam réquisitionné la nga bañ yoon lan lay teg ci say wagg mu jàpp ne délit la. Le travailleur peut être non seulement licencié sans droit mais aussi il commet. liggéeykat bu ko deful dañuy jàpp ni da ngaa def délit te mën nañoo teg ca kaw ay daan yu jëm ci wàllu licenciement wala ñu amande la xaalis bu toll ci juróom fukki junni ba $1 million mun nga ci tamit dem kaso lu toll ci benn weer ba at loolu mooy li yoon wax. seen ñoom ñëpp dañuy ñëw liggéey ci par force loolee nag day gàllankoor àq ak yelleefu liggéeykat bi nga xamante ne yoon moo ko may mu gréew lii di gis-gisu Abdou Fouta Diakhoumpa di inspecteur du travail bu retraité. lii yoon maye nag boo ci ëppalee da di loolu da di dafay di jéggi dayoo maanaam ne damay réquisitionné ñëpp ñi gréew booba kon gréew am solo kon décret bi dafa waroon a wax yan emploi ña koy occupé ñoom leen di réquisitionné wante ne damay réquisitionné personnel bépp loolu mi ngi mel ni koo xam ne sañ-sañ bala yoon may da nga koo fank ngir am doole. ñaar fukki at ci ginnaaw façon grève bi amoon na fi ba yëngal réew mi président ba fi nekkoon di Abdou Diouf moom itam daal di réquisitionné liggéeykat yu Senelec gannaaw ba ñu defee ab grève boo xamante ne askan wi xawoon nañ cee lottu ndax ñàkkum courant yenn ci liggéeykat yooyu sax kaso la leen mujj jural. Awa Mbaye jërëjëf kaso googu nga wax fa la ñuy yem ndaxte Guy Marius Sagna ak ay ñoñam ña nga fa ba tey loolu nag tax ba kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb ñiy yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ni daal lii xel mënu ko nangu Seydi Gassama ak ay ñoñam ne njiitu réew mi war na def kéem kattanam ba génnee leen ca kaso gañu ne nee nañu nag daanu wéyal xeex bi su ko defee Guy Marius Sagna ak ay ñoñam mën a génn ndaxte lii moom dafay nasaxal démocratie Sénégal Seydi Gassama directeur Amnesty International ci bànqaasu Sénégal. tey nañ dajale yenn prestataires yoo xam ne dañuy jëflanteeg collectivités territoriales yi bokk na ci Sonatel également waa. Seydi Gassama la ñuy war a àndal muy dellusiwaat nag ci tëj gi ñu tëj kii di Guy Marius Sagna ak ay ñooñam mu ne nag njiitu réew mi daf leen a war a bàyyi nu mu gën a gaawee. ñu ngi ñaawlu attitude état Sénégal. ndax état Sénégal dafa am charte yoo xam ne dañoo dem signé ko. ne dañuy respecter liberté de manifestation maanaam képp ko da nga bëgg a dox ñaxtu ci biir askan wi am nga droit def ko charte réew mi constitution bi tënk ko waaye nag nga nangu loolu yëpp def ko ci sa charte ba pare nga wëlbatiku jël ay arrêté ministériel ne droit yooyu benn citoyen amul droit ne maanaam exercer ko te li ma ci yokk mooy amul benn réew démocratie ci biir àdduna réew moo xam ne day woote démocratie te Sénégal day fëgg dënnam ne moom réew démocratie la amul benn réew démocratie boo xam ne nit dina dem fi nga xam ne fa la pouvoir bi nekk ki ko war a déglu fa la nekk dem ñaxtu foofu jàpp ko dugal ko ci biir kaso réew boobu amul ci biir àdduna kon attitude bu ñaaw la gàcce la pour Sénégal te ni mu wax Macky Sall pour mu bàyyi leen immédiatement et sans condition parce que nag tey à partir d'aujourd'hui kuréel yi nekk ci Afrique fii ci Afrique yëpp ci wàllu ay ak ak doomu aadama saisir nañu ci affaire bi te nañ ko xeex fii ci Sénégal fii ci scène africaine ak au niveau international pour weeji Sénégal wala nit réew la boo xam ne respecté ñu droit de manifester respecté liberté d'expression li ñu focus nañ doon yëpp di wax maanaam ci biir réew Sénégal ni ñu doxalee dafa méngóol ak loolu kon à partir d'aujourd'hui on se saisit de cette question-là et on fera campagne pour que ces personnes soient libérées de toutes les façons Sénégal du am ndam ci arrestation Guy Marius Sagna ak docteur Babacar ak ñeneen ñi duñ ci am ndam parce que gàcce lay doon ci ñoom te dinañ leen libérer par force parce que ñun dinañu xeex pour que ñu libéré leen. Seydi Gassama njiital Amnesty International banqaas bi nekk fii ci Sénégal waa Forum Civil nag yëkkati ay kàddu ñaawlu it waaye interpellé nguur gi ci redevance yi nga xamante ni daf koy jël dugal ko ci gafam bàyyi collectivité territoriales yi Birahim Seck ne loolee du yoon ndaxte boo ko seetloo collectivité territoriales yi ñoo ko yelloo ñoom ñoo ko war a jot ba tax na muy sàkku ñu càmbaraat décret bu atum 2005 coordinateur Forum Civil ma nga woon ca Mbour ci ab ndaje la yëkkate yi li kàddu ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
tey nañ dajale yenn prestataires yoo xam ne dañuy jëflanteeg collectivités territoriales yi bokk na ci Sonatel également waa Sénélec war nañ fi dajeeg waa ONAS war nañ fi dajeeg waa OFOR peut-être également waa Trésor également dinañ ñëw donc loolu yëpp boo gisee tey mooy fexe ba rataxal diggante yi fexe ba ñagas yi nga xam ne am na ci diggante collectivité locale ak prestataires yooyu mu deñ ngir rek njariñu askan wi ndax boo xoolee tey débat bi lan la woon Sonatel nee na moom am na ay redevance yoo xam ne mi ngi koy fay état bi di ko jox état bi sur la base benn décret boo xam ne décret 2005 la collectivités locales yi ñoom nee nañ installation yi nga xam ne Sonatel daf koy def ci seen domaine national mais décret bi dafa viser le domaine public donc moom une incompréhension li ñu ko mën a def comme décret la lancer un appel au président de la République pour mu actualiser décret bi ba nga xam ne fonds yi nga xam ne dafay jóge Sonatel war dem ci état bi mu bàyyi dem ci état bi mu dem ci collectivités territoriales yi mais ak une obligation ñoom ñu rendre compte beneen bi mooy am na fonds wax nañu fonds de service universel boo xam ne dañ ko teg pour lépp loo xam ne wàllu télécommunication la wàllu digitalisation la mu dem fa mais jàpp nañ gis nañ fi nekk le fonds boobu dañ ko détourné ci yeneen mbir comme wàllu collectivité locale la ñu wax moom mooy l'association des maires du Sénégal war nañ taxaw nekk noo benn say ñu bàyyi appartenance politique bi ngir askan wi fexe ba nga xam ne xaalis boobu war na jëm ci collectivité locale yi ñu xeex pour que xaalis boobu jëm ci collectivité locale yi bañ demate rek ci wàllu ci état bi. Birahim Seck coordinateur forum civil ñu wax ci dox ñaxtu gi nga xamante ni ndaw ya ca Tassette mu ngi nekk ci Thiès ñu ngi ko doon amal la ñu doon ñaawlu nag mu di melokaanu seen dëkk coono gune la ñuy dund ci Tassette mu ngi nekk ci département bu Thiès am na yu problème yu bari yu nga xamante ne yëkkati nañu ko ci seen doxub ñaxtu boobule bokk na ci ñàkkum ndox ñàkkum courant ñàkkum yoon yu baax ak ay bërëb bu ñuy fajoo ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop. ginnaaw ab reportage boo xamante ni dañ koo def ci benn télévision loolee tax ay ndaw dëkk ci Tassette jóg lépp lu ñu ca wax ak la ñu ci wone méngoowul ak li am fii seen dëkk di Tassette ñoom sax nee nañ dëkk bi de manqué na lool ay jumtukaay Cheikh Faye mu ma yor seen kàddu. Le 27 novembre 2019 ñu seetaan benn émission ci RTS 1 ay maire di fa wax suñu maire bi bokk ci nee na def na fi ay piste rurale ñu filmer ay piste rurale génnee ko amu fi nee na Tassette ci département Thiès bi mu fi ñëwee léegi ci càmm gi ba ñun ñoo fi ëpp ay jur Tassette moo fi gën a tuuti ay jur nee na yàpp fii la ëppee ak meew ku ñu matt mu tataanos lu war béykati Tassette ñoo gën a ñàkk nee na moo ñuy jox jiwu ak engrais ay jiwu ñam man béykatu ñam bi laa. lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllum ndoxit ndaw ñit yëkkati nañ ci seen kàddu wax ne am nañ ci ay tolof Mor Diop dëkk fii ci Tassette. forage yu bëri amul benn forage lañ fi liggéey man ci forage lay liggéey ci ndox laay liggéey ci laa wàccee man gaskatu forage laa ci laa bokk benn forage lañ buñ fi gas ñoom te doxagul fi mu toll nii bi gars yi paree chantier gi léegi boo ko xoolee ci 16 jours la toll fukki fan ak juróom benn ci la yem bi ñu paree forage bi ak léegi kon moom ci loolu ñu wax noonu dara amul problème bi fi major bi gën a rëy tamit suuf ci la bokk toll ñu ngi ci juróom-ñaari at kenn mënut a génn kayitu kër amul ñun kër gu ñu fi am fi mu toll nii buñ ko jëndul wala ñu liggéenti ko ci kër yu njëkk yi amuñu ko woon mënuñu ko am. Njéema Sène yor kàddu jigéen ñi. daal avortement bi bari na si ñun ñàkk yoon ak ñàkk jumtukaay daal ñun waa Jëleng Kër Assane. ndaw ñi daanaka jóge woon nañ ci ay dëkk-dëkkaan yu wër commune bu Tassette doon doxam ñaxtu takk der yi di ay gendarme jóge woon ci Notto Diobass ñoo leen gunge woon ngir seen kaaraange. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop maire ba ca boppam jokkoo nga ak moom bi maire bu Tassette di Mamadou Thiaw moom nee na nag ñooñu di manifester daanaka seen xol yaa xoñ ñooñu rek waaye la mu liggéey moom gis na ñëpp lu ñu mën a gis la Mamadou Thiaw ne daal bilan bi daal gàcce ngaalaama ba tax na nee na talaata sax dana wooteeb ndaje ak conseil municipal bi su ko defee ñu dellu siwaat ci réalisation yi nga xamante ni def na ko diggante commune ba ak ministère gi ngàlloo wàllu collectivité territoriale yi dem ca Kaffrine ak ñàkkum deret gi ñuy faral di nemmeeku ca hôpital régional ba looloo tax a jóg autorité administrative ya organisé journée don de sang lañ ca namoon moo di fexe dajale lu toll ci juróom-ñaar fukk ak benn poche de sang su ko defee ñu baaxee ko hôpital ba ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop mooy médecin chef ba mooy préfet bu Kaffrine am na kaddu yi mu yëkkati dénk ko Omar Ndiaye. boo xoolee Kaffrine accident yi bari na fi mais également boo xoolee Kaffrine am nañ lu ñuy wax décès maternel def nañ ci ay jéego yu bari nag mais mën nañ gën a def ay yeneen jéego ndax suñu ambition mooy at mu jot rek ñu wàññi bu baax a baax décès maternel yi te loolu mënut a nekk tant que deret jàppandiwul. dañ ci profité nag pour yee nit ñi ci lan mooy don de sang lan moo tax ñu war a def don de sang kan moo ko war a def kan moo ko warul def ak bu ñu defee don de sang bi naka lañ ko war a saytoo naka lañ ko war a toppatooyee li ñuy wax sécurité transfusionnelle. bi basé woo ci loolu def nañu estimation yi département par département tey ñëw nañ département bu Kaffrine mais incha allah ci fan yi di ñëw dinañ dem ci yeneen département yi ci biir Kaffrine nag bi nga ko xaymaa gis nañ ni 71 poches la ñuy soxla weer wu nekk
su ko defee deret ji dina mën a jàppandi ku ñëw ngi defal la ko gratuitement ci anam yu mat te loolu su jàppandee yaakaar naa affaire mortalité moom dina wàññeeku bu baax ci département bi ak ci région Kaffrine yëpp. mu nekkoon Moustapha Diop di médecin chef bu Kaffrine ñaar fukki simili moo bootu ci benn waxtu Malal. Barthélémy Diagne noo def. sant di muñ ak di moytu ak bëgg ndéego. am beneen liggéey bu koy xaar. yàqalaate rek allo président ñëw na. Abdoulaye Diop day yàqalaate rek quoi. acca yi wa doxalal. nu dem ak wàllu football bi championnat Sénégal tey ji leen ko daal di tàmbali ca ngoon ñeenti waxtu ne. ka jiitu woon jël raw gàddu gi mooy dalal ko toppoon ci moom di Jaraaf ak Génération Foot ña ngaa daje ci stade Djibi Diagne bu nekk ca Déni Biram Ndaw foofa waa Génération Foot ci nee nañu ñoŋol nañu lépp ngir dalal waa Jaraaf yi ba noppi tegal leen équipe bu tar ngir duma leen Talla Fall moom mooy seen ki yor jokko ba foofa ak wàllu njaay meeg njënd mi marketing geeg yooya jot nañu jokko ak moom ci suba si. C'est sûr que ne derby lay doon. ñun aussi tamit on va faire valoir nos chances ci match bi Jaraaf moo doon vice champion ñun ñu nekkoon champion c'est sûr que ne dina doon match bu neex ci démarrage du championnat surtout que ku nekk ci ñun ñaar ñëpp ku nekk am nga ay prétentions jouer Coupe d'Afrique année prochaine donc xam naa ne daal ku nekk jongante la boo xam ne nit ñaa ngi koy xaar bon ñun nag ci suñu wàll xale yi nga xam ne ñoo waroon jouer ci tournoi bi dañ leen doon préserver parce que dañu enchaîner woon ay match yu bare yoo xam ne dañ ne woon ci démarrage du championnat bi dinañ leen bàyyi vraiment ñu reposer wu après suñu campagne africaine bi et puis ci tournoi bi ñu mën a dugal aussi ay xale yi nga xam ne ñoo war a yéeg ci équipe première bi ak ñi nga xam ne gars yi tamit dañ leen doon testé waale donc actuellement fi ñu toll ni daal li wóor ba wóor mooy que lépp lu ci war ci wàllu préparation lu jëm ci jongante bi pare nañ ci donc yaakaar naa ne amatuñu dara lu ñuy tiit ci wàllu boobu ci wàllu organisation parce que gars yi léegi roode nañu donc ci lu jëm ci loolu maintenant la nouveauté cette année ci stade bi nga xam ne moom la ñuy recevoir mooy que ren banc de remplaçants yi dañ ko changé dañ ci def dañu ànd ak benn partenaire ci waa Casamance au Casamance donc ñoom ñoo ñu accompagner ci fauteuil yooyu tey ñu bëgg a teg ci banc remplaçants yi ba nga xam ne aussi tamit ñoom it dinañu am confort bi nga xam ne moom la ñuy toogee même bu ñu nekkee remplaçants yi ak staff technique bi donc loolu aussi tamit ci lépp loo xam ne la rek pour mën a mettre xale yi dans les meilleures conditions ba nga xam ne tey stade Djibi Diagne dina doon stade boo xam ne day nekk ci bijou yi nga xam ne ci football sénégalais moom la am. programme baa nga noonu kon Génération Foot Jaraaf ca Déni. ca Alassane Djigo Gorée Dakar Sacré-Cœur ca Ñaari Tali Mbour Petite Côte moo faa fekk si équipe bu Ñaari Tali. équipe bu Ñaari Tali boobu seen président nee na gannaaw fukki at léegi dañoo bëgg daal di dëgëral seen équipe ak seen taxawaay ci championnat bi Djibril Wade moom mooy président bu Ñaari Tali ci micro Oumar Mbow. ñu bokk ci nga xam ne dañu wàcc déwén ci Ligue 1 dem Ligue 2 donc waaye loolu amul solo li am solo mooy man bi ñu may fal au niveau de Ñaari Tali dama leen waxoon ne ñaari benn objectif laa amoon mooy fexe ba Ñaari Tali am objectif. ma am terrain de football. parce que quand même depuis plus de 15 ans maa ngi à la tête de ce club là te dama ne woon bu ma fa jógee def ma fa infrastructure dafa mel ni kon échoué naa ndax dafa équipe rek recruter ay joueurs ñu joué nga gagné wala nga perte loolu jafewul dinañ defar suñ terrain dinañ defar mur de clôture bi defar ñu ay projecteurs defar gazon synthétique loolu liggéey bi nag dina commencé ci mois bi travaux yi nag duré 4 mois la durée au maximum donc mois de mai war nañ ko war a mën a inaugurer sax waaye avant le mois de mai war a mën a pare. loolu mooy seen mbëbët ci Ligue 2 bi itam dinañ ca ne tey jii ca Thiès ñaari jongante ca Lat Dior Thiès FC Duc ñoo fa daje bu ñu noppee xajal waa Amitié FC ñoo laale ak waa Africa Promo EJ Fatick itam dinañ dajal waa Linguère ca Fatick lay nekk Sonacos ca Kaolack mu daje ak waa Jamono Fatick ñu wax tam si wàllu ANPS mooy association taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram tey jël amal seen gala bi ngir joxe neexal taskatu tàggatkatu yaram yi gën a xarañ si Sénégal si at mi dinañ ko defee ci musée civilisation noire lañ koy daal di defee jeexal ak wàllu footballu biti réew Barthélemy ca France. Paris mi jiitu ma nga jëm fekki équipe bu Montpellier nee nañu ci diggu ngoon si Nice dina dajante ak waa Metz Monaco daje ak waa Amiens boori 19h yooya ren mooy daje ak waa Angers Angleterre saa si ña nga ca Everton moom moo dalal ba noppi du moo ndéegum Chelsea benn bal ci dara dañoo mi-temps wagum bu nu noppee ñetti waxtu Liverpool ak Sadio Mané ñoom dajante ak waa Bournemouth ñii nag di waa Tottenham ñu nga laale ak waa Burnley loolu boori 15h lay doon bu ñu demee nag ba ay boori 17h30 yooya mooy takkusaan bu tegalee tuuti Manchester City moo dee kon daje ak waa Manchester United Espagne
Real ci fukk ak juróom-benneel bi journée saa si ñoom ñoo mënee gum équipe bu Espagnol Barcelone benn bal ci dara bu ñu ca noppee équipe bu Barça bi dina laale ak waa Mallorca loolu boori 20h lay doon maanaam gannaaw gee ca Allemagne itam dinañu laale Bayern Munich mu nga jëm ca ka jiitu ci championnat ba di Mönchengladbach ñaari waxtu bu tegalee fanweeri simili lay nekk. ka topp ca moom di Leipzig dina laale ak waa Hoffenheim ñu jàpp ni Dortmund moo dañanteeg waa Düsseldorf Leverkusen daje ak waa Schalke 04 Italie lañu kaa jeexale ak waa Napoli muy Naples bu Kalidou Koulibaly ñoom danañu daje ak waa Udinese ñoom dañu nekkoon ci grève ba nu daggoon seen ay payoor ci ay bés ba leenu génn ndax dana leen bëggoon a def ci lël ngir ñu tàggatuwaat joueur ya lànk président ba ku nekk mu teq ci sa salaire ay junni yu bëri yoo xam ne bu ñu ko teqoon sa salaire Barthélemy foog naa ne dootoo paas jóge mbaaw ñëw Ndakaaru liggéey si waaw ma nga noonu Juve ñoom kenn tequl seen koppar dara dañoo dem fekkee waa Lazio Rome Atalanta Bergame itam dinañu daje ak waa Hellas Vérone Barthélemy Ngo woy wi daanu na jaajëf Malal Diagne ci ñoom ak RFM kumpa jeex na ñu tàbbitit ci tranche de vie tey jii nag Babacar Diouf suñu ndaw la ca Diourbel lañu ci àndal seq na waxtaan ak koo xamante ni ab handicapé moteur la Modou Fall lay wuyoo war a toll ci ñeent fukki at moom daal góorgóorlu na ba taxawal entreprise su boppam mu ne nag bu sañoon dana liggéey li war a mën a tax naataangoom handicapé yi dootuñu nekk ci situation gi ñu nekk ci jamono ji. situation handicap bi mu nekk taxut mu toog rek ne yàccaaral ci chaise roulantam bii Modou Fall wala sax Serigne Modou moom jàng na naam ci école dem na ba classe terminale wante amul bac. maa ngi jàngi école alxuraan ak français yëpp foofu ci Bambey ensuite maa ngi def bi ma demee ba war a def bac aw ma en 1995. tey jii li mu bëgg mooy bañ a taxaw ci mbedd mi di yalwaan loolu yi nag ba mu nekkee gone ba léegi ci la nekk di dang-dangi. maa ngi mujj def lancé wu ci commerce bi avant may def commerce aussi def naa pharmacie ma mujj di jàppale samay ay mbokk ak sama patron ma mujj nekk di def commerce au niveau de Bambey maa ngi basé wu nag sur le transfert d'argent j'ai créé des emplois parce que dans mon entreprise. bëgg-bëggam mooy jël boppam en charge wante tamit dimbal képp koo xam ne nii moo di handicapé la mu bañ a taxaw ci mbedd mi di yalwaan. amoon naa yéene aussi wax dëgg yàlla ci samay projet ma am jàppale ci samay moroomu handicapé soit samay entreprise ëllëg ma am sama handicapé yi nga xam ne amuñu doole ma embauché leen en même temps aussi ma mën leen dimbali daal ci loo xam ne nii même bu ma amee moyen boo xam ne am naa relation ak yenn ak l'état ak yenn personnalité yi ma boole leen ak ñoom pour ñu mën leen di jàppale pour que yalwaan bi daal war man di gën a wàññeeku fii Sénégal. Modou Fall fàttewul benn yoon ñaawlu li nga xamante ni moom la ko yenn chauffeur si di def saa yu bëggee tukki. li ci gën a yéene mooy à chaque fois bu ñu la gisee pour voiture yi oto yi nga xam ne dañuy laaj jàpp na boo sa gisee nga taxaw sur la route doo mënuloo paas dañuy dem sans ñu taxaw parce que dañuy jàpp ne et puis da nga leen di gën a tardé bon bu dee les transporteurs en commun les voitures comme ay car bis yi en général ñoom à chaque fois dañuy def bu leen duñ bëgg nga tardé leen si yéeg beeg ak yu demee noonu en plus de ça.